ñu dellu siwaat nag ci booloo naatal Touba kuréel la association la lan moo ko tax a jóg. waaw jërëjëf soxna Ndeye Fatou xam naa di leeral rek ñu ngi fi teewee ci turu Cheikh Mamadou Fadal moom suñu waroon Abdou Khadir bi nga xam ne moom la si Moustapha dénk mu yor kàddu mbooloo mi di wax ci seen tur booloo naatal Touba nag ab daayira la waaye association la li tax daayira la mooy ni nga ko miinee ci daayira yi murid yëpp ni ñuy sosoo mbooloo moo xam ne dañoo ànd nos seen bopp ngir liggéeyal Serigne Touba. daayira nag ñaaree tax mu taxaw benn mu taxawee ci ndigalul kilifa wala mu taxaw ci mbooloo moo xam ne ñoo coobaroo ngir taxawal ko. kuréel gi nag ci ndigalul kilifa la taxawee. Cheikh Mamadou Mountakha sembu réew yi mu sembal Serigne Touba ci dëkk bi. te mooy mu jamaa bi muy complexe bi nga xam ne moom lay taxaw muy daara ju mag ji mu taxawal. war cee def li mu fanweeri milliards ak juróom-ñaar. loolu nag liggéey bu du ne ay bâtiment rek la yoo xam ne day taxaw ndax mbooloo ñoo fa war a nekk ñoo xam ne dañu fa war a dund war faa sàkkoo xam-xam war faa tabaxee seenu jublukaay muy seen avenir. kon war nañ faa waajal ci lépp li tax seenu nekkin mën a ñoŋ. lay tax nekkin woo mën a ñoŋ nag gàncax da ca bokk. muy garab fleur gazon ak lépp loo xam ne luy tax nit kay dund foofa mën a dund gu teey loolu lu mënta ñàkkale ca liggéey ba. loolu moo tax mu joxoon ndigal Cheikh Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir sant ko moom mbooloo mi ñuy wax booloo naatal Touba ñu taxawu liggéey boobee nañ koy taxawoo nag mooy lépp luy xeetu garab te war a dem ca bërëb ba fu mu mën a am ci àdduna ñu wuti ko ñëw def ko fa boole ci nag di ko sàmm di ko saytu ba mu mën a ñoŋ ba nga xam ne du mën a am benn jafe-jafe. loolu nag ngir mu mën a am faaw ñu waajal ko biir waajtaay woo nag moo waral kon kuréel gi doon daayira dong du ci doy kon faaw mu am statut association ci loolu lañ taxawee nag ngir am récépissé boo xam ne mooy jëmmal association bi. ndax dafa am xeeti garab yoo xam ne ngir nga jële ko ci réew ak réew déplacé ko faaw mu jaar ci ay kayit te procédure boobu muy jaar nag day laaj faaw association rek moo ko mën loolu nag moo tax ñu taxawal association bi tudde ko booloo naatal Touba waaye seenu jublukaay ak seen yéene lenn rek la mooy taxawu université bi ci lépp loo xam ne lu koy naatal la ci wàllu garab mbaa xeetu meññet mbaa xeetu gàncax ñu fexe ba jëgaane ko fu mu nekk ci adduna bi ngir indi ko fa loolu mooy seenu taxawaay. maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax yaa ngi koy wax sànq université bi waaye mu mel ni itam liggéey bi yemul rek ci université bi maanaam biir Touba itam am na yenn diwaan yoo xam ne da ngeen faa war a jëmbat garab et tout gis nañ ni Touba màggal gi bu jotee nit ñi ni ñuy bare macha allah mbedd yi tamit yaatu na xaj na démb am na médecin bu ñu doon dalal nee na bokk na ci jàngoro yi ñuy gën a nemmeeku mooy respiratoire maanaam wàllum noyyi gi te garab ku nekk xam na ni fu mu nekk jafe-jafe yooyu day wàññeeku bu baax a baax ndax ciblé ngeen peut-être certainement quartier yeeg ak nombre garab yi ngeen war a teg ci quartier yi ak liggéey bi fan la toll ngir yu mel nii bu amee màggal par exemple garab yi lu mu gën di bëre maanaam muy gën a baax ci nit ñi rawatina ci wàllum noyyi beeg yooyu. waaw jërëjëf soxna Naata waaw noonu nga ko waxee mooy kuréel gi moom ab liggéeyam daa tàmbalee ci biir université bi waaye yëmu ca ndax université bi lu mu néew war nañ faa def lu mu néew fukki junniy garab yu taxaw 10 000 arbres yoo xam ne lenn li ay garab lay doon lenn li doon ay fleurs yoo xam ne ci ay pot lay ne te loolu jot bokkut ak gason ba fay ne loolu nag ab liggéey bu yaatu la boo xam ne Serigne Mountakha ci jëm boppam moom moo defaral boppam plan bi comme ni nga xamee ne bépp bâtiment bu nekk ci université bi moom moo koy seetal boppam liggéey bi war naa mat ñaar téeméeri millions yoo xam ne kuréel gi ñoo war a taxaw ci amal liggéey boobu waaye yëmu fa da koy génn dem ci yeneen barab tàmbalee ko ci kër Serigne Touba gi den ak ñun ci jumaa ji waxtu yi daaw Serigne bi joxoon na ndigal garab ya nekk ci biir ñu fexe ba yeesal ko loolu it àndoon nañ ca kuréel gu ñuy wax Matlaboul Chifa yi boo xam ne dañuy jëngu ci wàllu toppatoo garab ak di ko jaay ñoom ñoo àndoon ak kuréel gi ba yeesal mboolem li garab ya fa nekk ak rond-point bi nga xam ne moo nekk ci buntu kër Serigne Touba bi ak lenn ci li wër jumaa ji ci ay pot fleurs yoo xam ne ñoo ko fa def kon liggéey bi foofu la tàmbale woon ren ji it may wax ak yow ci wax set wi lu néew maye nañ 3 junniy garab yoo xam ne ni nga ko doon defee mooy képp koo xam ne da nga amuk coobare wu ñëw bëgg a jëmbat garab sa buntu kër boo ñëwee ñu jox la 2 garab boole laak ku la taxaw nga jëmbat ko di ko saytu it ngir bëgg buñ ko jëmbatee mu defa ne ndax day mel na ñun amuñu jafe-jafe jëmbat waaye jafe-jafe bi ñu am mooy sàmm garab ndax askan bi ñu ngi koy def ñu ngi jëmbat waaye ñu ngi jëmbat fi mu ne du booloo naatal Touba bari na ay kuréel yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi di maye garab yu bari mën nañu ci tudd Touba ci kanam liggéey bu ràññ ko lañu ci def boo xam ne xam naa 20 junniy garab ak juróom yoo xam ne maye nañ ko ñu jëmbat ko te loolu bokkut li ñu jëmbatal seen bopp waaye jafe-jafe bi ñu am mooy sàmm gi nañ xam ne garab jëmbat ko baax na lool waaye li koy sàmm mooy solo si te doomu aadama mënut a dund ci kaw suuf nature bi ni ko yàlla bindee nit mënut a dund te garab nekku fi damay wax ne doomu aadama bi muy ñëw ci àdduna dafa fekk garab te bu dul loolu sax moom ab àndam ak garab dañoo yàgg li tax mu war a wattandi ko ci di dagg garab li ko indi ci àdduna dagg garab da caa bokkoon sunu maam aadama bokk suñu borom bindee boole ko xawaa ci àjjana la mu ko digaloon mooy lu yàgg-yàgg garab gi bu leen ko laal ba leen seytaane ma ne ba bañ laal garab googee ci la leen suñu borom cëppeel ci àdduna ngir yare leen ko waaye ñàkk mënta ñàkk garab tax na
suñu borom nee daa bokk ci ay kiimtaanam suuf si mu dundal ko la mu koy dundale nag da cee bokk def fi ay meññet ak i garab te loolu dafa wax ne loxob doomu aadama mënu ko wa maa amilatu aydihim afalaa yashkuruun la wax nee na loxob doomu aadama mënut a saxal loola nit jëmbat dong la mën ci garab jëmbat waaye dundal gi moom suñu borom moo ko yoral boppam garab goo xam ne nag da nga koy jëmbat suñu borom jëfandikoo coobare muy dund war ngay waggar bu baax nag ci di ko dagg ndax dagg gi dina jur ñaar dina jur loolu àdduna waaye mën naa jur mbugalum ëllëg yamal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadis boo xam ne hadis bu wér la Abu Daawud moo ko génnee wax ne képp ku dagg garabu ndéem suñu borom dina ko tàbbal sawara man qataa sidra sawwaballaahu ra'sahu minan naar hadis bi wér gi borom xam-xam yi wérante wuñ ci wér gi jublu gi la ñuy werante mooy ndax garab gu jóg ñu dagg ko moo ko tax a jóg wala garabu déem gu jóg wala garab gi fañ koy dagge waaye li ci gën a wér te Al-Qurtubi wax ko mooy dafa wax ne hadis bi dañ ko gàttal waaye déggin mi mooy képp kuy dagg garab fu mu mën a nekk te doyoo ko dara yaa ngi tabbi ci biir wax jooju mbëggalum yàlla mën la ca fekk dagg garab goo doyoo dara loolu nag mooy yi ñu koy defee mooy suñ soxla adduna soo xam ne ci sa bopp dong lay am yow benn néeg boo dëkkee wala bërëb boo sutuloo wala dara nga dagg garab goo xam ne soxla sa weesu na sa soxla yow ndax garab gi fi mu nekk di jëm nii nga di ko gis mu di garab yow dong jëriñoo ci li ko wër lépp dañ ciy jëriñoo kon boo ko daggee day mel ne génn sa njariñ dagg nga sa njariñ waaye dagg njariñul keneen te loolu nag lislaam da koy tere kon loolu moo tax kon jëmbat gi baax na waaye wattandiko dagg gi nag jàpp naa ni moo ëpp solo insha allah d'accord mu mel ni itam yaa ngi wax wàllu càmm gi ndax ku nekk xam na ne boo jëmbatee lu ni mel ngir mu des fa faaw rek nga am noo def ba askan wi mën a xam li nga xam ne moom moo di dëgg-dëggi njariñ li ci wàllu sensibilisation bi donc fan ngeen ci toll ngir askan wi mën a bàyyi xel li nga xam ne moom ngeen jot a jëmbat. ok jërëjëf sëñ Cheikh lu am solo mooy am na loo xam ne bu ko nit ki di def ak ñàkk xam a tax waaye du bëgg-bëggam léeg-léeg nit mën naa def loo xam ne da koy jural lor waaye ba mu koy def lor taxul woon ñàkk xam moo tax mu def ko kon nag faaw sensibilisation mënut a ñàkk loolu kuréel gi taxaw na ci kuréel gu yaatu goo xam ne lu mu néew lu ëpp téeméeri nit yoo xam ne seen xam-xam ci wàllu garab la aju am na ci docteur Modou Mbaye mi ko jiite université lay jàngale li muy jàngale wàllu garab la ci la am doctorat naka noonu kuréel gu yaatu la goo xam ne ay bokk yu bari ci biir réew mi ak bitim réew yoo xam ne seen xam-xam ci wàllu garab dong la màcc loolu am na ci léegi nag ngir sensibilisation bi am fi ñu ko tàmbalee mooy am na ay compte YouTube yoo xam ne booloo natal Touba la tudd chaque semaine ñu jël koo xam ne xam-xamam ci wàllu garab la aju muy jàngale njariñul garab ak di wane lor yi nga xam ne moo nekk ci garab ñàkk am ak wattandiko loo dagg gi loolu lépp luñ ci man ñu ngi koy def donte kuréel gi bi mu tàmbalee léegi yàggut ndax mi ngi tàmbali ñu ngi ko sos mars 2020 la ko sëriñ bi sos kenn ku nekk xam na ne dafa xaw a tombé ak Covid bi garab gi njëkk a jëmbat ci ndigalu sëriñ bi ñu ngi ko def 9 septembre 2020 boobaak léegi dañuy def liggéeyu tabax mënut a ànd ak jëmbat garab ndax xam nañ ne garab li muy bañ dafa bari moom dafa xaw a fuy tuuti moom garab léegi nag ñuy liggéey ngay jëmbat garab mënut a am moo tax kuréel ga fa sëriñ bi teg te sëriñ Maam Cerno moom sëriñ Moustapha Bassirou jiite ko da ngay def bépp liggéey bu àgg boo xam ne bâtiment bi noppi na ba li ko wër ñu setal ko ba noppi bala ca war a dem ci ñu yëgal kuréel gi ñu ñëw xool garab bi méngool bërëb boobu ñu def ko loolu moo war kon xëy na ci wàllu communication kuréel gi dese na ci lu bari bari waaye loolu nag ay jéego la yoo xam ne ñu ngi dox dëgmal ko ci kanam ndax sëriñ Moustapha mii jëriñ liggéey bi moom moo ko bëgg noonu moo bëgg mu doxee nii loolu moo sabab kon sensibilisation mi ngi am waaye ci réseaux sociaux yi la ñu koy jaarale ci lu mel ne YouTube mbaa Facebook wala xeet yu mel noonu waaye ba léegi nag ngir jàll ci yeneen lien média bu bari bu yaatu bi moom ak seguñ ci waaye teewul nag lu ñu mën moom ñu ngi koy def ci bëgg jàngale njariñ yi nekk ci garab ak wattandiko lor gi ba nit ñi bañ koy lor waxtu jot liggéey bi yéen a ko tàmbali atum 2019 su ma juumulee sëñ Abdou Khadre am na bërëb yoo xam ne sax liggéey ngeen ko daanaka ba mu yemb am na également foo xam ne bëgg ngeen faa àgg mu yeneen bërëb yoo xam ne ciblé ngeen ko dafa fas yéene ngeen faa àgg itam def fa liggéey bi waaw jërëjëf kuréel gi moom yéeneem lenn la mooy ni mu tudd mooy booloo natal Touba mooy dañoo bëgg Touba naat ci wàllu garab ak menget garab yi nga xam ne dafay amoon te dem ba kenn gisatu ko ñu fexe ba mu dellu si te loolu nag mën naa ne xëy na li may wax léegi ci doomu aadama ak ni ko suñu borom bindee loolu nag nattu la ci nit ki ndax bi suñu borom di indi doomu aadama ci kaw suuf la ko malaaka yi waxoon dañ ne ko boo ko fi indee dañuy ragal ne atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima yàq googu nag da caa bokk ni muy yàqe nature bi ñun ñëpp maase nañ xam ne ñuy gëstu ci wàllu adduna wax nañ ne changement climatique bi li koy jur mooy ñàkk guñ garab ñàkk ngir dagg guñ koy dagg loolu dina jur tàngooru metti comme ni ñu ko xamee dinañu jural ñàkk taw mbaa buy taw bi ni muy ñëwee du mel na daan mel te loolu gis nañ waaw gis nañu réew yi ñu wër am na ci réew yoo xam ne juróom-ñeenti weer dañuy taw te taxul ñu sore dara ba ci Casamance gi ñu gën a jege rek gis nañ ne ñooy njëkk a taw ñoo koy mujj fa la ndox mi gën a bare loolu la ko waral mooy meññeen bi kuréel gi nag taxaw na ci garab yi newoon Touba te gisatuñ ko ñu fexe mu dellu si loolu sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu sëriñ bi da ko mosoon a laaj na ko Moussa limal ma sama garab yi nga xam ci dëkk bu sell ba sëriñ Moussa Ka indi ñetti bayit yoo xam ne tudd na ci fanweeri garab ak ñaar
wax ne mbébun newun ngi gisun kàddun daqaarun wa féex sumpun xurayrun wa xël ron rab-rabun ngéeru dimbun wa deemun wa loora toola nebuha sengun bébénteñe randun darkase yiiru ratun wa uulun wa kawsun guy wa mbéy gileha faftan yewen sawat saab-saab hëkasa yiiru loolu 32 garab la yoo xam ne si Moussa ko wax ne amoon na ci dëkk bi te yii ma tudd lépp boo leen dee xool boo doon xool yi fi des matul fukk kon war naa dellu siwaat loolu nag kuréel gi daa am bëgg-bëggu fexe ba garab yooyu fu mën a nekk mu fexe ba mu nekk ci Touba te nekk fi nag di wéy kenn bañ ko daggati incha allah ngeen xayma sëñ Abdou Khadre ci ba ngeen tàmbalee liggéey boobu noonu ba fii ñu toll ni ci 2022 fan ngeen ciy toll maanaam bu fekkente ni variété yooyu nga tudd sànq muy fanweer ak lu topp da ngeen bëgg a indiwaat yeneen yi ndax am na yoo xam ne ñëw nañ ba noppi ak yan moo ci des tamit boobu ba léegi waaw bari na yuy ñëw ndax kuréel gi ab liggéeyam yëmut ci Touba dong gën na ci biir réew mi ak bitum réew am nañ ci ay gox yu bari ay nit ñu fa nekkal lu mel na Mboro Thiès Mbour Dakar Kaolack yooyu yëpp ay bërëb la yoo xam ne am nañ fa mbooloo moo xam ne waxtu yi ma wax yooyu ñu ngi saytu ay garab di ko dajale bu dee fu mel ne Mbour moom jëmbat nañ ay xeeti garab yu wuute yu bari yoo xam ne teg nañ ko ci bërëb di ko waajal ndax wax naa la léegi ne la université bi liggéey bi mënul ne garab yi nga am ba saytu ko da nga koy mën a jëmbat ci sensé fi mu ne nii may wax ak yow lu mu néew kuréel gi dagaleegul nañ fukki junni garab yooyu ñu soxla liñ dagaleegul ëpp na ko ndax ci biir dëkk bi am nañ fi ñetti pépinière yoo xam ne ña nga fa def ay garab di ko saytu yenn yi nangu nañ def leen ci bërëb ñuy xaar yenn yi nanguñ ko da nga leen di jëmbat ci suuf si saa yooyu leen soxlaa dindi leen def leen feneen loolu yi jël nañ ay nit ñoo xam ne am nañ expérience ci wàllu googa ngir ñu saytul ñu ko ba lépp luñ ci soxla ci waxtu wi ñu ko soxlaa mën cee jot naka noonu it bu dee lu mel ne Thiès am nañ ko fa bu dee lu mel ne Mboro am nañ ko fa bu dee lu mel ne Mbour tudd naa ko léegi bu dee lu mel ne Dakar it am nañ fa pépinière bi mel noonu loolu yi la ko tax a jóg mooy garab yi nga xam ne moom la ñuy wër di ko wuti dañuy fexe ba guñ ci am ñu teg ko ci bërëb fexe muy jur ay moromam ngir quantité bi ñu ci soxla buñ ne ba jublu ci ñu mën a am quantité bu toll noonu naka noonu it bitim réew ndax am na ci garab yoo xam ne fii nii may wax ak yow amu ci réew dañ koy wuti am na ci garab yoo xam ne sax nekkut ne ci réew yëpp la am ndax bi ñuy gëstu am na ci garab yoo xam ne amut ci Europe da ngay dem ci continent Amérique lay am yoo xam ne Asie la mën a am yooyu yëpp nag ñu ngi ci defee gëstu ànd ko borom xam-xam yooyu fu fi garab nekk bu laajee gën ñu jënd ko jëm ko importé mu ñëw ñu saytu ko nag ba saa yu ko soxlaa ñu mën ko jëmbat ndax nee naa la léegi Sëriñ Mountakha yéene ji mu am ci liggéey bi ak pësifam bu rëy tax na mu wax ne bi muy tàmbali liggéey bi te doon ko junju dafa wax ne boo demee Jaami'a Saytuun muy école bu mag boobu nekk ca Tunisie wala Assar bu Caire ña ko taxawal lu mu néew ne mat na junni at ñu am résultat bi ñu am mu ne ni ma xamee murid yi ak seen pas-pas yitte ji ma am ak yéene ji jàpp naa ne bu ñu ko taxawalee bu ñu amee ñetti téeméeri at dinañ romb ñooñu fañ nekk kon du liggéeyu at du ñaari at du ñett waaye liggéey la boo xam ne ngir gi dund lay doon fii ak université bi mi ngi fi kuréel gi moo war a defar garab yi ci université ba di ko saytu garab bu ci nekk la ca laaj ci taxawaay mu def ko garab bu dem ba nekkatu fa mu jëm koo wuutal indi fa moromam kon loolu ab liggéey la boo xam ne laaj na nos bu wér boo xam ne kuréel gi mi ngi ci te mi ngi koy bàyyi xel di ko waajal ba bëgg jekk goo xam ne bu demee ba songu liggéey bi daray rëq-rëq du ci am daray gàllankoor bañ ci am liggéey bi nan lay demee ndax itam nan ngeen di def ba daal di ràññee zone yi nga xam ne fa ngeen war a mën a jëmbatee li nga xam ne moom moo di garab bi bu loolu weesoo itam ndax ci waajtaayu màggal gi ngeen di wéyal activités yi wala nan lay demee. waaw ngir ñu mën a xam ban bërëb la ñu war a jëmbat garab nee naa la léegi sëriñ bi ci moom moo liggéey lu plan yi loolu nag ni mu ko defee mooy daa jël borom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam ci wàllu garab dong la màcc ñoom ñoo ñëwal seen bopp ca bërëb ba xool bërëb ba na mu bindoo liggéey plan boo xam ne dañuy wax ne bërëb bii garab sàngam gi moo fa war a ne bërëb bii garab sàngam gi moo fa ne bërëb bii xeeti garab yi moo fay ne bërëb bi gason moo fi nekk bërëb bi ay pot fleur moo fay nekk noonu lañu ko liggéeyee loolu ab plan la bu rëy boo xam ne la ci nekk ci ay garab ci xeeti garab yu taxaw mat na 10 000 garab fukki junni ci ay garab yoo xam ne yu war a taxaw la ñu doon yenn yi garab yu ñuy jëmbat lay doon ci suuf si yenn yi du doon garab yu ñuy jëmbat waaye ci ay pot fleur yu mag lañ koy def yenn yi ay pot fleur yu ndaw yu doon yoo xam ne ci couloir bâtiment yi lay nekk yooyu yëpp bu ñu ko boolee romb na fukki junni garab ak benn yu manqué tuuti loolu nag bi ñu ko valorisé moo toll ci 180 millions yu manqué tuuti loolu moom mooy la aju ci wàllu université bi dong loolu nag biir université bi la ak lii wër miir bi ci bitti li ko wër ci bitti kuréel gi foofu lay tàmbalee amaa nag li aju ci bitti dëkk bi moom loolu moom amul xayma dañuy dem rek sunu kem kattan fu mu yem boobaak léegi tàmbali nañ mooy kuréel gi bi mu tàmbalee ab liggéeyam ci le 9 septembre 2020 bi ñu jëmbatee garab gu njëkk gi ba léegi taxawut mi ngi jëmbat ay garab ci biir université ba mi ngi may ay garab di ko may ay kilifa yoo xam ne dañuy am ay penc yu xaw a yaatu bëgg faa def ay garab te loolu bokk na ci liy dimbali kuréel gi ñuy jël limu garab yooyu jox leen ko wala ay kuréel yoo xam ne dañoo nekk ci dëkk bi nos seen bopp benn ñuy association wala daayira seen gox bañ nekk ñu gis ne soxla woon a garab ñu mën a lijjanti lu ko sàmm ak lu ko saytu buñ ñëwee limu garab yoon soxla
kuréel gi boole leen ak kuy liggéey ci wàllu garab bu demee mu jëmbatal leen ko wax leen nañ koy saytoo bu ko defee bu toogee weer wala fukk fan ak juróom mu jaar fa xool ba xam ndax saytuwuma jaar na yoon wala déet lu ci jub baax na lu ci jubut moom mu jubbanti ko ànd ko ak ñoom ndax loolu bokkoon na ci li ñoo ko liggéey kon activités yi tàmbali na avant màggal gi ñaari at ci ginnaaw booba léegi ñu ngi dox liggéey bi nag daa gën a jëmb fi mu ne nii ma wax ak yow ndax ñaari weer yi jëmb nañ ci université bu loo xam ne ciy garab ba mu tàmbali bi léegi jëmbatuñ ko fa li ko waral mooy bâtiment yi àgg waxtu yi daa gën a bari dañu li ñu baaxoo def mooy bâtiment bu àgg bañ terrassé ko ba noppi bu ko defee kilifa gi dañuy wax ne mën ngeen a ñëw wax ñu xeeti garab yi ñu fa war a jëmbat ginnaaw ñi nga plan bi ñu toppatoo garab yooyu daal ko fi yóbbu loolu mooy doxinu liggéey bi wax Mamour dernière question rapidement dañu amaat ñaari invité yu ñu fas yéene dalal mu mel ni sax dab na ci laaj bi ma ko bëggoon a laaj am lu mu ci leeral waaye li ma ko bëgg a laaj mooy ndax nit ñi nga xam ne dañuy am yéene saxal garab danoo war a jaar ci yéen wa ilaa man mën naa am possibilité ne garab sàngam laa bëgg rek dama koy saxal wala sax ñi nga xam ne dañuy saxal yéen ñi ngeen li saxalloo ndax dañ leen di tënk ci diir bii la garab gi war a mën a toll fii ci wàllu sàmm gi daal. waaw bu dee biir université bi moom wax naa léegi doxee ni muy doxee bu dee ci bitti nag ki nga xam ne moom moo ñëw di sàkk garab benn mu wax ne garab gu mel na nangam la bëgg garab gu mu bëgg bu ñu ko amee dañ ko koy may bu dee koo xam ne daa bëgg garabu ker te lépp ci nit ñi loolu la ñuy sàkku mooy dama bëgg garab goo xam ne garabu ker lay doon boobaa ki nekk ci pépinière bi mooy xool ba xam moom mi kat bërëb bi mu ne gan garab lañ fa war a def ngir mu mën a màgg ba mën koo jëriñoo màgg gu gaaw te mën koo may ker gi mu bëgg ndax day am bërëb yoo xam ne ma nga fa garab goo xam ne bu màggee day yaatu du fa xaj boobaa am garab goo xam ne dina mën a am ker te du soxla woo espace bu yaatu ndax garab dañuy wute am na koo xam ne fa muy nekk faaw mu soxla woo espace bu yaatu ngir ñu mën koo jëriñoo am koo xam ne fa muy nekk soxlawul espace bu yaatu loolu nag ki nga xam ne mooy liggéey ci wàllu garab moom mooy saytu loolu xool ba xam bërëb bi gan xeetu garab la aajowoo mu yóbbul ko garab gu mel noonu jëmbatal ko boole ko nag ànd ak moom di ko saytu incha allah. très bien jërëjëf sëñ Abdou Khadre Dieng ñu lay sant bu baax di la gërëm di rafetlu seen liggéey. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax xanaa di leeral rek mbokk yi képp koo xam ne bëgg naa jokkoo kuréel gi ci liggéey bi mu jokkoo coordonnateur bi sëriñ Mourtala sëriñ Modou Sëñ Abdou Khadre bi nga xam ne moom la si Moussa def muy coordonné liggéey bi ci biir réew mi ak bitim réew ci 77 229 19 67 ku jokkoo ak moom dina la leeral liggéey bi fi mu toll ak doxin wi ñu ci dox ñu ngi lay sant bu baax soxna Ndeye Fatou di la yóbbandi ak sant ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw liggéey bi di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi te di ko rafetlu tey bég bu baax ci doxin wi am nañ ci mbégte bu baax di la xamal ne nag booy lim say soppee nag nag ñu ci boole di nuyu bu baax suñu seex di ko gërëm moom soppee suñu Saliou la ndax daje nañ ci ab roq ñu tànc ko gis naa ne giñ suñu Saliou métti woon loolu booba ci diggante mag gaa yooyu ci Mahfouz inshallah ñu ngi sant bu baax di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu